woote fii nii man xaw ma gàmm gay moo tax ñuy woote xaw ma ba xam Mbacke Faye rek man daf man ñii di woote man Mbacke Faye la may jox de man ñii di woote moom Mbacke Faye la may jox ndax kiru gars yi da ngay ñàngal rek yow kiru ko yow fii yow ñan ngay ñàngal fii yow ñan ngay ñàngal di màttu du Mbacke xanaa du Mbacke di gàmm gay du kii fëgg la. nii laa mel de ñàngal moo de. wala de màttu ñii ni. naa xool bëri kees rek loolu problème bi. di màttu ñii du xool gars yi fëgg la. comme que nee nga doo bëreeg Mbacke ah sa combat gàmm gay loo ca. waaye man déggoo man ku ma làmb boole rek maa ii fëgg la bàyyi na taamu nag. barki Serigne Bamba bàyyi naa taamu bi léegi. léegi fëgg la bàyyi na taamu rek bëre rek. parce que aussi tamit boo bëreewul gars yi la fiy bàyyi dem quoi. xam nga mooy li may wax rek bëgg ñii duñ la bëgg nga bëgg ñee après la ngay def da ngay bëgg lu gars yi bëgg rek. dëgg la lu promoteur yi bëgg rek ma bëgg ko. comme ñoom ñooy tëgg. luñ bëgg rek bëgg naa ko. d'accord saa fa laa taawee. sa combat kii ko. waaw bu la promoteur seet si woon. champion la jàmbaar la xam nga ndaanaan la waaw mais mooy li ma wax léegi rek bu ma gars yi seet see daal man damay bëree. d'accord waaw mënuma ko bañ quoi parce que tamit xam nga mu ngi def ay performance. d'accord wax dëgg ne yàlla. waaw mais na ma gars yi seet see daal bu ñu ma seet see damay bëree. Kirikou promoteur yi moom ñu ngi lay seet si man xam naa si dara am na ñu may contacter. waaw ñu ngi contacter bu baax ma. ñu ngi lay contacter bu baax de man parfois gars yi dama jàpp si man leen noo garaal naa si jàpp mais sa combat kii la jox foog la. loolu champion la. mbër la. waaw wax dëgg yàlla. man moom maa fi ndax làmb rek. d'accord waaw man maa fi ndax làmb. ku ma làmb booleel ku sama staff nangu ki ngay bëri. waaw koo laay bëri ndax man moom mosam boobu quoi. dëgg la waaw moom mosam boobu daa am ñoo xam dañoo nekk sama ginnaaw. di ma wax defal lii ma def lii su ma waxee bàyyi lee ma bàyyi lii quoi mais maa ngi ñëpp làmb la man moom maa fi ndax làmb quoi waaw ne ma fi di taamu ne ma fi di lii kii nii ku ma làmb booleel. waaw bu avance bi ñëwee du génnaat ku ma làmb booleel dama bëri yow. Njaga Doole nga ne lan Njaga Doole nee na Cheikh Tidiane Niang yow suba di nga ñëw dinaa la woo Njaga Doole nee na Gamou Gueye ak Mbacke Faye combat la Mbacke loo wax Njaga Doole moo ko wax de Njaga Doole. maa ngi fi pour lamb ku ma lamb boole incha allah dañuy bëri. Gamou champion la Gamou moom man bu ma ko ba moom bu ma bañul man mënu ma ko bañ. parce que li mu def man defuma ko. waaw chaque jour li may wax rek moom li mu def si lamb man defaguma ko. parce que champion yi mu daan man daanaka leen. li ma est-ce que sa communication bi boo ko continuer Gamou dina bëre ak yow. non man damay wax si moom lu defar rek. si gars yi loolu la ñu wax gars yi nee nañ yow instant bi ni ngay communiquer est-ce que Mbacke non du loolu Gamou Gueye dina bëre ak yow. non du loolu man moo ma jaaxal Mbacke tamit. oui ma non du loolu Mbacke di tàngal tuuti sax. non du loolu non moom dafa ñàkk ki ñaan moo tax mu wax loolu. moom dafa ñàkk ki ñaan moo tax mu wax loolu. billaahi. mais am na loo xam ne bu ko meloon du wax loolu. mais dafa ñàkk ki ñaan. moo tax mu wax loolu. waaw. moo du affaire de communication Gamou bu ñu waree bëri dañuy bëri. parce que moom day liggéey yóbbu këram ma liggéey yóbbu sama kër. waaw loolu laa bëgg di. mais moom champion la déggoo li ma la. tey moom ñi mu bëreel palmarès am ku ci qualifié boo dee bokk. kii bokk ci nu mu tudd. soq ak ñooñu. kon man daanaguma ñu tax ñu naan daan naan ay kii quoi ay mbër lañ ay champion lañ. mais maam ñooñu ñi mu daan dayoo bi ñu am man ñi ma daan amuñu ko. mais moom champion la bu ñu làmb boole dañuy bëre. loolu amul benn problème bu ñu làmb boole incha allah dañuy bëre. waaw. Gamou sa combat ak Mbacke Faye bu la promoteur seet si woon. waaw bu ñu làmb boole rek dañuy bëre incha allah rabbi. waaw moom li mu wax. ak question bi nga posé. maanaam bokkul quoi xam nga la ma doon bokkul mais maanaam li mu ñàkk ki ñaan moom moo tax mu wax loolu mais loolu yàqul dara. wax sa baaxu morom wàññiwul da sa baax quoi. waaw. mais bu nu làmb boole dañuy bëre. d'accord waaw. yow di nga bëree ak Feugeula la bu Ngor ndax parfois lii bi dañ naan duñ bëri seen biir. question la de man de bëri naa ak lébu yi. internaute yi ñoom ñoo koy laaj. waaw man moom bëri naa ak lébu yi. d'accord waaw mais man bu làmb waxoon dëgg rek mooy loolu quoi. d'accord waaw. champion la. waaw mbër la ndaanaan la jàmbaar la quoi. waaw mais bu làmb mënoon naa am ay adversaire yu ko gën a taxaw moom. d'accord dañ la contacter sa combat ak Bébé Gouy Gui. waaw doon nañ ma ko wax waaw. ak beneen combat. waaw. pour saison bi. waaw pour saison bi. waaw boobu moom garaaw jarul koy tudd quoi. doon nañ ma wax am na suma ñaari combat yu ñu doon dox. mais Bébé Gouy Gui fi mu toll nii Gamou du risque si yow. waaw mais làmb moo demee noonu. Bébé Gouy Gui jël xalaaf bi. waaw mais ñi ma bëreel kon ay moom la rek. moom ñooñu buñ ko rawul moom rawul ñooñu. waaw
làmb la rek man bañu ma kenn. ku ñëw nga bëri. waaw ku ñëw ma bëri incha allahu rabbi. d'accord yéen internautes yi ba tey léegi adversaire u Mbacké Faye ngeen di indi ak ki nga xamante mooy Kirikou am na combat yi ba gars yi di contacter de mais dafa mel ni yow bëggoo ñooñu de. waaw ñi may wax ay combat bu ma bëree ba léegi moom. waaw ñu ngi woo sama ménager di ko wax ay combat quoi. waaw ñi may wax combat yi bëri na. waaw am na ñu baax am na yoo xam baaxul quoi. non dafa mel ni yow li nga rejeté moo ëpp li nga accepté de. kala. yow am na message bu ma jot. waaw man il est temps tamit saa yi il est temps tamit am ñoo may chance mu bëri. mais Kirikou li il est temps am ñu bëri may chance yow it nag Kirikou. waaye yow damaa sonn damaa sonn samay morom yi. waaw comme ay ñoom Tafa Mbër. Ada Fass laay bëre ak Liss Ndiago kese su ma bëree ak ñoom saison bi du ma bëree. yoo xam nga ne Ada Fass nag wuy ma yéen xoolal Ada Fass tey man maa lay kaasal Ada Fass man. waaw yow xanaa laa yow mooy la Ada Fass ak Liss Ndiago laay bëreel su ma bëree ak ñoom saison bi du ma bëree. Kirikou yaay bëre ak jàmm tudd Ada Fass aaroon noppi Ada Fass nee na bëriwut ak instant benn booy. ay yow. Ndakaaru nee na bëriwut ak benn booy. boo nee tamit boo ren déwét na nangu rek ba déwét na ñëwaat incha allah rabbi. sa combat Tafa Mbër promoteur da laa ko contacté. waaw wax nañ ma waaw. ok Tafa Mbër daa dugg yëmbal de te duggaat yëmbal benn fan lay indi de. du fa jël dara. Tafa Mbër doom day ñu kii la de Mbacké Faye la de. du fa jël dara ngaan am fa dara. waaw du fa jël dara. Tafa Mbër. man du fa jël dara waaw tuxu ma ko de wala ma saa la yaakaar damay wax soo wala dafa xëy tuxu. Mbacké bu fa déwét tamit du fa am dara. promoteur yaa ngi woote de. yow moom sa combat moom pour mu taxaw yomb na. waaw man moom amoo problème adversaire parce que yow moom amoo problème adversaire. waaw yow moom kuñ la wax bu jaadoo rek. waaw bu jaadoo rek damay jël quoi da ngay jël loolu moom sa jëw la. man ko loolu moom sa jëw la mu Mbacké. waaw loolu moom kii quoi moom amul problème man moom amul problème yooyu man gars yi nee ay staff sax man awma staff. man sama ménager rek laa bàyyi ak sama lépp muy assisé mooy sama papa moom bu ne ma lii rek ma ne ko ñëwal acca. waaw d'accord. léegi Zos bu ës bi. Zos ban bu jàmm gën. waaw Zos champion la. waaw Zos champion la. dañu mos a contacter yéen ñaar seen. non mosuñu ma wax Zos amul benn promoteur moom mos a woo di ma wax Zos. d'accord buñ la joxoon kii yoon comme avance. waaw man na sama kilifa d'accord rek. d'accord waaw man moom boo père as ne bu ne ma acca kii la ma ne ko acca kii la. ok waaw man amoo problème yooyu man tey boo xoolee ba ma daanee rëm. bu ma neexoon damay tàmm mais dama tourné waat jël Sokh bu ndaw. après jëlaat bu baax. waaw te bu ma neexoon damay taamu yëg ci kaw bëri ay mag daan leen dem sama yoon. bëri ay mag am na. waaw ku mu neex bëri ay mag. waaw ça dépend. parce que man am na promoteur yi ma woowoon di ma wax ay ba ma daanee kii ba pare am na promoteur yoo xam dañu ma proposé grand combat ay Tafa Gueye 2 man leen bu leen ma yeb. très bien. waaw parce que Tafa Gueye 2 mënu ma yóbbu fenn. très bien. waaw bu ma ko daanee ban lu may apporter. ok leer na la kii day daan kii ñiy dem seetaani sax xam nañ ni kii day daan kii. kon yow am na yenn combat yoo xamante ne kon ni gars yi. non comme yow bëggoo non man bu ma bëggoon bëre ay mag bëri na ak ay mag bu yàgg man sama live benn mag laa fi bëre te du mag yooyu sax muy maaji. Maaj du mag. maaj du mag moom laa ci bëreel te ba ma bëreeg moom ba ma déggee